jinne de man toll naa foo xam ne neexal ma benn jinne pour ma leen xaw ma dégg ngeen li ma waxam de man neexaluma benn jinne ragaluma tamit benn jinne duma anéeral tamit jinne duma anéeral jinne de jinne yi may seen di anéer ak dana gam waaw waa Mbuur yi tamit maa ngi leen di ñaanal jàmm am naa ci ay gaay ndeysaan ñoom tamit ay lu ne lañ may dugalal waaw waa Mbuur yi tamit maa ngi leen di gërëm ci teraanga yi may dugalal ñoom tamit wax dëgg dañ may ñëpp a bëgg sëñ daam ñëpp a bëgg sëñ daam daal moom daal sëñ daam ñëpp la man maa ngi béggee ñëpp di leen xamal ne daal man ànd naa ñëpp baal naa ñëpp tamit jéggal naa ñëpp waaw waa Thiès yi tamit noonu maa ngi gërëm ñëpp Thiès moom bëri naa fay de waa Thiès moom wax dëgg bëri naa fay taalibe ñoom tey dox dëgg am na ñoo xam ne sax naa ma sëñ daam addiya laa la defal waaw sëñ daam yow addiya laa ndax yow sëñ daam da ngay kennal sëñ bi waaw day am ñoom danaa ma yow da ngay kennal sëñ Tuubaa waaw ñun faaw ñu kennal sëñ Tuubaa ñun daal di dem juddoo de bokk ci am li safi nabi ku li jàmm min daata mi nen yaa sa men waaw léegi ñun buñ kennalu sëñ Tuubaa waaw ku ni kennal nag laaj naa leen ko tontu leen ma buñ kennalu Xaadim Rasuul mii kennaloon kaw nu na bi sëñ Muntaxaa waaw léegi kat la ni kennal te sëñ daam doon ab mu rek juddu ci mu rek ay waajuram nekk ay ponkal ci xam-xam man nekkuma ne ndamoo ay samay baay samay maam sama waajur bu góor daf ne bisu Arafat lay faatu neex naqare bisu Arafat la faatu waaye man yow yëpp taxul ma dëkk ndamoo man sëriñ daam li muy ndamoo mooy sëñ daam na doon ëpp taalibe Xaadimu Rasuul na dëggal na wane xam-xam nit ñi gis loolu rekk la loolu dong la kii ne sëriñ daam damaa bëgg doon sëñ daam de waaw góorgóorlu rek kon léegi nga bàyyi noo wagaal boo ko defee ñu teg la ci yoon jox la sero man ba ñu maa joxe sero fu nit ki mën a nekkee tamit suñu woowee mën nañ ko jox sero muy doxal waaye nag bul ne nag maa yor yëfi sëñ daam bu wax loolu waaw leer rek sëñ daam may na ma tibbal na ma waaw ku ñëw ma jëflante yow root naa ci sëñ daam loolu d'accord naa waaye bagage yi sëñ daam laa yor loolu ma neen yeegaw sëñ daam laa yor wala jaaro sëñ daam laa yor loolu moo de jaaro bi muy ndomba bi muy jaaro bi muy xoob bi lu man di doon muy ndoxu citi yi muy éméride yi muy lu mu si man di doon càngaayu pouvoir yi na yoo xam ne càngaayu pouvoir la man boo bëggee nit ñi déggal la jox la bopp bàyyi la xel pour la seeni téel ragal la ay biir laa lay jox nga am foo ko sangoo ca kaw force nit ñi dañ lay téel di la jox bopp force boo ne daw leen dañuy daw boo dee taxaw leen taxaw da ngay mel ne politicien rek bu dagee mel ne yaay rew politicien sax te dañ lay jox tamit alal yooyu sangatu pouvoir yooyu tamit dama koy liggéey borom alal yu ci bëree bëri nekk Dakar boobu liggéeyal naa leen man nag sutura laa dox duma wax ay diw maa ko liggéeyal ak yooyu waaw waaye bëri na ci ñoo xam ne danga naa leen ay jinne leen jox ak yooyu jaar nañoo sëñ daam bërëm ay 98 89 ci bëree bëri jaar na maa ak ñoom bërëm càngaay pouvoir yi kañ lay diire ak yooyu noonu waa càngaay pouvoir yi presque dana diire nag lu tolloo weer ak 15 jours yooyu ay weer ak 15 jours da ngay daal di gis nit ñi lay joxe bopp carrément di la jox alal nga doon soññal te loolu tamit oyofal naa ko bu baax a baax am na su ko fi cat yoo xam ne ak su ko fi saytaane ak cuuraay yoo xam ne pour wàllu saytaane la yooyu tamit am na fi lu yomb la alu Dakar saa su ne ñu koy indi Dakar waa Tamba yi tamit loolu saa su ne ñu ngi ciy jot ak waa Thiès yi xam nañ su ko fi saytaane ak wàllu cat ak yooyu fi jamono bi toll ni cat daa xaw a garaaw buñ ci duggoon fi mu émission bi di jeex ci wàllu cat waaw yooyu yëpp ay laaj biir la rek moom oyofal nañ ko moom foo man di nekkee duñ ci waxtaanee alu Dakar bi